assalamualaikum gaay yeen ngi gis sama tag c'est liñ defalon bari dem pure ko bam baax wa onance dadi ñew dañu indi couvert yu bes taxu bi mo dawal amna ñew dadi couvert yi duggal ci wéñ bi dadi duggal ay bëna so taamal len benen bi voilà bi aussi commence nañ ko dadi te gis na lay won vidéo yi corps bi ñu changer couvert ni ñu gis nga ñu ko commencé dadi ni couvert yi ay sabotage la xale ma yo ko wan lay yeneen yëpp du mel démolé wan li sabotage la ndax barki démo ñaay la leen vidéo dugal leen ko avant ak après li fi gaay yi duggé gis nga même bi cela bo xol yëpp ni la mel so bi sa ñu commencé tek ci xale mo wan lay ko day mo ne ko ci biñu dinu ko dafa lepp mi ngi ni li mom sabata li mom auto mu ci jaar bam tej ci dañ ko tag duñu ko dugula ci pneu yi ko sembali wara sabata